حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه منه إذا صلى أحدكم إلى شيء يستتره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنه شيطان. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne kenn si yéen buy julli te mu teg dara ci kanamam am ku ñëw bëgg a jaar ci kanamam na ko puus su bañee fetterlu insister mu ne na xeex ak moom na raak ak moom. lii moo tax ñi nga xam ne nee nañ teg dara ci sa kanam booy julli lu war la fii lañ ko teg ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam bu demee ba ne nit bu bëggee jaar sa kanam fekk yaa ngi julli nga am loo fa teg mu bëgg a jaar sa kanam nang ko puus su bañee na nga xeex ak moom. Yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu digle ne nangam bi su ko nit bañee xeexal ak moom mooy teg fa nangam boobu comme teg fa nangam boobu lu war la teg fa nangam boobu lu war la bu nekkoon lu war Yonent sallallahu alayhi wasallam du na nga xeex ak moom. moo tax mu ne kenn ci yéen bu fekkee day julli am ko jaar ci kanam na ko puus mu ne su bañee na xeex ak moom. nga jëlee ci ni comme teg dara sa kanam booy julli loolu nekkatul rek sunna waaye loolu obligation la ndax bu du woon loolu du wax nga xeex ak moom naan rek puus ko waaw Yonent sallallahu alayhi wasallam àggee ba ne nit bu bëggee jaar sa kanam puus ko su bañee na nga xeex ak moom bu dee ba àgg foofu rek moo lay woon ni comme loolu noonu wut sutra booy julli loolu obligation la. jàngatal xadis bi Roqaya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان متفق عليه وفي الرواية فإنما هو القرين. naam mu ne kenn ci yéen buy julli teg dara am ku bëgg a jaar ci kanamam na ko puus su bañee na xeex ak moom ndax kooku seytaan la ndax jëfu seytaan lay def ndax seytaan mooy romb ci kanamu nit fekk mu ngi julli loolu jëfu seytaan la xam wax nañ ci xadis bee ni aleykum salaam wax nañ ci xadis bee ni luy yàq julli bokk na ci seytaan bu jaaree sa kanam moo tax kooku noonu ngay julli mu bëgg a jaar sa kanam Yonent sallallahu alayhi wasallam nanga ko puus su bañee na nga xeex ak moom lam moo tax ndax seytaan la. ci beneen mu ne kooku àndandoo la maanaam kooku dafa am mas minal jinn kooku daa am mun nañu dafa am rabu seytaan dafa am rabub seytaane bu nekk ci moom boo xam ni moo koy def loolu noonu muy def naam comme digle bi yoon saa digle war la wala digle sopp nit bu bëggee jaar sa kanam na nga raag ak moom su bañee na nga ko kii digle war la wala digle sopp. Muhammad xaar mu yëgal ma sekk après dans la digle bi. inshallah yéegale tonton ma sekk ak farag yàlla sax. non Muhammad bee laa doon waxal sax Muhammad. d'accord Oustaz. digle bi digle lan la digle sopp xaaral ma xoolaat message yi war eau de fleur war Fatou war doomu imam war Lisa war tasawuf sur la balance sopp Baara war baynanaa wa baynakum lu wax Fatima war Aïcha waaleykum salaam Jaara war Isa war Fatima sopp Muhammad sopp Farak Fone ak ban Jaariyatu Daabo nee na war bi Muslim nee na war Sam nee na sopp Muhammad war Masud war Mbay Njaay war Abdul moom day saaga quoi Sali Janka waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Fatima nee na sopp
da lu gëna wër yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne na nga xex ak mom loolu war la lu war la xex bi nekkul da ngay génnee jaasi manam xex bi moy sunu nu mu ñëwé yow xexal ak mom ci noonu manam su ñëwé pousse ko su bañé najal su bañé avancer nga naj noko mëna najé nga naj ko ndeysaan maa ngi fàttaliku oustaz Aliou Guèye rahimahullah musa la jot ak benn paa oustaz Aliou Guèye xam ngeen ko rahimahullah oustaz Aliou Guèye mën nañ ne moo njëkk a installé mënaju salaf biir Sénégal maanaam mënaju salaf bu leer bi ba Sénégal c'est vrai Sénégal lu si njëkk maanaam daaw bu ñu doon def avant dafa raxoon da ak ixwaan ak lool dafa raxoon ak ixwaan ak lool quoi mais Aliou Guèye maa ngi fàttali bu mu njëkkee def loolu boobu xale laa maa ngi àndoon ak sama lijaay ñi bi dem conférence Aliou Guèye ma gis muy julli paa bi bëgg a jaar ci kanamam mu baare paa bi di insister mu naj paa bi di insister mais dafa buux paa bi dali fële coow li la kur jàkka ji coow li la kur sa moromu bàyyi ngay buux jàppal bàyyi nagam naam mais nag après boobu expliqué Issa war na xam oustaz Aliou Guèye rahimahullah après nag ba ma non expliqué wul sax mais man li may gën a jàng après ba gis xadis bi après ci lay doog a comprendre lan moo tax mu def loolu quoi ci lay doog a comprendre lan moo tax mu def loolu boobu explosé boobu cool daa bëri kurtu bi dagam gars yi nekk fee yéen ibaadu yi kërëb cool la kur ba mu jigi ñu jël ko taxi mu dem léegi nag li may jàng ba daj ci xadis bi rek après sama xel dafa day yar ci loolu ba ne comme lii moo taxoon comme ça waay réaction yi nii mënu woon comprendre loolu comme xadis bi loolu dafa leer comme su yonent sallallahu alayhi wasallam waxee loolu comme ne képp koo xam ne day julli bëgg a jaar si kanam naa xeex moom bu àggee foofu comme moo lay won ni loolu noonu teg dara booy julli lu war la comme ñu waxaat ko luy yàq julli bu jaaree sa kanam muy jigéen bu gis mbaax bu jaaree sa kanam day yàq julli wala ci yeneen riwaaya sax jigéen bu toll ci gis mbaax bu jaaree sa kanam day yàq julli xaj bu jaaree sa kanam day yàq julli mbaam bu jaaree sa kanam day yàq julli mboolee mi mbaam na nag mbaam xuux mbaam sëf yëpp ci yam bu jaaree sa kanam day yàq julli seytaane bu jaaree sa kanam day yàq julli te seytaane mënoo ko gis moo tax ñu ne booy julli na nga teg dara sa kanam ndax yàlla nee na moom seytaane moom da lay gis moom ak i njabootam te yow doo ko gis moom da lay gis moom ak i njabootam te yow doo ko gis moo tax yow booy julli da nga war a teg dara ci sa kanam naam